lakk yow la kan lakk na yaram yëpp ngeen di lakk bu xamati laa ilaha illa allah allahu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ginnaaw buñ sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaaru baax di leen ñaanal jàmm salaam, di leen nuyoo fii ci Rufisque cité Gabon, di nuyu waa Rufisque di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew ñi seetaan Salam TV. ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm salaam, ci ñaan yàlla mu nangul suñu koor nangul suñu jaamu yàlla. mbokk yi tey ñu ngi fii ci Rufisque cité Gabon seet si ki ngeen miin ci écran bi, seen Ixlaas wala seen borom jinne yi. en tout cas loolu lépp na leer ci waxtaan bi incha allahu taala. Ablaye Sène ñu ngi lay nuyu di la ziar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن أمر بالتسبيح في محكم تنزيل بتصريح ثم سلامان على من صبحت فيه كف العصاة تسبيح من سبب وآله وصحبه المسبحين الحامدين من كله وبعد السلام وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله السلام ñu ngi lay fay nuyoo di la jaajëfal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangu suñu jaamu yàlla mboolem bi jaxaw suñu la bismillah. ñoom mbégte bu baax fekk la fii tey ci béréb bi nga xamante ni béréb bu ñaanukaay la. tey ñu gis décor bi macha allah. tey nag dañu bëgg waxtaan ci mbir yi nga xamante ne moo nekk sa ginnaaw tey. ak li nga xamante ni ci ngay xettali jaam ñi. ndax tey mën nga ñu fàttali ci weeru koor gi activités yi nu ñu demee. ndax yaa ngi continuer di faj. di def ni nga doon. da nga jël pause comme. barakallah. Abdoulaye Salaam muy lu am solo. mbokk yi ñuy seetaan ci Salam TV muy seen bu mat a bàyyi xel. tabarakallah yal na yàlla barkeel ko yaa rabbi muy question bu am solo. voilà niñ doon liggéeyee. njëkk weeru koor gi la ñuy liggéey ba léegi suñu borom dogal na macha allah ñu ngi gën a avancé ci liggéey bi. xëy na léeg-léeg mu am tuuti changement ndax ñu bëri dañuy teel a ñëw pour mën a teel a delluwaat seeni kër ba waajal yi yëfu fayeen yeeg njufeen yi. loolu rek moo ci kii mais à part ça moom nañ doon liggéey rek la ñu liggéey ba léegi. suñu liggéey nag aju ci ay mbir yu fasanti ko lu ci mel ni ñoo xam ne suñu borom gàllankoor na leen ci wàllu jinni shayatin yi te mooy rab ñu gën ko xam ci rab. wala ñoo xam ne di njabar liggéey wala caat xeeti demee noonu bëri na waaye daal ci tënk daal lépp loo xam ne suñu borom baaxee nañu ko muy xam-xam joo xam ne mën nañ ci xeet li mbindee fi rek incha allah ku fi ñëw ko ne dañ la jàppale xool ndeysaan naka la ñuy jëflante yow ba nga mën a yéeg sa bopp ci mbir mi. lépp nag ñu teg ko ci loo xam ne itam du génn lu neex yàlla ndax lu neexul yàlla rek ñu duñ ko liggéey. waaw ci loolu tey wax naa la li nekk suñu kanam day bouteille bagage yi ci lañu war a waxtaan daanaka. macha allah fa lañ koy teg ñu gis ne bouteille yi xaw na taw feexe lool. daanaka da ngay mel ni kuy jël rek daal di naan. gisuma dara ci biir gisuma ci ay sunguf gisuma leneen. loo ñu mën a expliquer ban nga ñuy njëkk waxtaanal. macha allah mën nga ñu waaw. Abdoulaye nga woon ñi seetaan. Abdoulaye Salaam ne tey waaw. macha allah muy lu am solo. lu am solo la soo gisee yii dafa am ñoo xam ne seen problème mooy cat boo leen gàllankoor. lu ñu yaakaar mu tas. wala boog suñu yaakaaree ba jot ko nañ ko yaakaarul demee noonu. incha allahu rabbil alamin suñu la ko joxee expliqué ni ñu koy jëfandikoo yi nga sàngoo ko. moo xam góor la jigéen. incha allahu da ngay yëg ni. la fi nekkoon mën nañ koo gis. waaw muy lu am solo. yii nag buñ ko naan ay mbir la ñu lay expliqué yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. wala boo ko xam ne sax cat newu ci moom waaye dafa tëju. am na ñoo xam ne cat newu ci mais dañoo tëju mënuñ am dara fu ñu yaakaar mu dëgër. jàng nañ ba jàng am seen diplôme waaye mënuñ am dara mënuñ liggéey dara. fu ñu dem itam du sotti am na ci yoo xam ne du doon njabar du doon rab waaye dafa tëju kooku incha allahu yii da leen arrangé. nga xam dañ koy jëfandikoo lépp itam alxuraanu karim la. kon loolu dina amal solo loolu ña nga xam ni seen mbir dafa doxatut daana dox ba doxatut wala mbir seen mbir dafa taxaw wala boog sax dañoo amul liggéey wala boog ñu yëg ni cat moo leen gàllankoor
incha allahu dañ koy aajoo daal muy lu am solo loo xam ne moom mat naa bàyyi xel itam. te gaa ngi ci gis résultat yu am solo. waaw xam nga boobu gis nañ am na ay mbir yi nga ko àndal waaye gis naa yeneen yoo xamante ne aussi mu ngi mel ni ku dem rek rooti ko daal di teg. voilà ndeysaan lu am solo nga wax muy lu xeetoog butéel yii nga gis nga xam ne day mel ni ndox mu kese la. te fekk déedéet am na ñaan yuñ ci def waaye lépp nag ci alxuraan karim lay doon yi nag mu ngi jëm ci ñoo xam ne da nga yëg ne sa biir day metti wala nga yëg ne am dafa mel ni dafa am lu ne ci biir bi wala dafa mel ni doo xam dañ ko lekk te reesu moo xam njabar la moo xam lu ci mën a doon incha allahu soo koy jëfandikoo di ko naan da koy sëyal moo xam nga tuur ko ndox wala boog biir bii daw waaye lekk bu bon bu ne ci biir nit moo xam njabar la xeeti demee noonu incha allah da koy saafara. loolu ko tax a jóg. dañ koy naan maanaam dañ koy naan kaas suba ngoon matin et soir. loolu ko tax a jóg feebar bu ne ci biir yaram rek. voilà nga xam ni. loolu moom macha allah looloo ko tax a jóg. aywa suñ ñëwee ci huile bi. huile la boo xam ne dañuy bind ay ayat alxuraan ci benn xalwa raxasee ko huile bi la ko tax a jóg nag mooy ñoo xam ne dañuy yëg ni seen yaram am na lu ciy dox. rawatina guddi gi yaram yi daal am na lu ciy dox. xam nga su tëddee guddi du nelaw day wëlbati ko saa su ne lii lañ koy jox lii nag la ko tax a jóg mooy ña nga xam ni dañoo am rab moo xam faru rab la su dee jigéen wala coru rab la su dee góor da koy diwoo su koy diwoo day mel ni diw bu sens boo xëpp nit ki noonu lay def ci rab bi day daldi day énervé wu day bëgg daw génn ndax dootul ñemee dugg ci yaram ji loolu mais nag li day ànd ak traitement duñ ko joxe ni kese rek day ànd ak traitement day ànd ak cuuraay ànd ak loo xam ne itam moom ngay naan comprendre nga kon looloo ko tax a jóg aywa su ko defee itam su dee pot yële ngay seen muy pot yu noir yi pot yi nga xam ne café la café loo ko tax a jóg nag mooy la ko tax a jóg mooy asthme ñoo xam ne dañoo am asthme xam ne guddi gi dañuy sëqat bay wucc di fat incha allah milaas bu am solo la bu am doole la boo xam ni képp koo xam da ngaa dem ba am pompe sax nga xam da ngay fat ba su laal jëfandikul pompe yi dootoo noyyi soo ñu wooyee incha allah rabbul alamin suñu ne defalee traitement bi da ngay taxali ko moom. loolu am na solo sax lu am solo la boo xam ne moom. gaa ngi ci profité bu baax a baax. boobu dañ koy naan dañ koy waaw café lañ comme café rek comme café Touba rek lañ koy naani. amul leneen. weexul deful dara ku ne mën na ko jëfandikoo même ku nekk en état sax mën na ko jëfandikoo. aywa yii nag. li ci ëpp moom. gaa yi nekk ca kaw. ñoom laa koy jox. gaa yi ñi nga xamante ne ñu ngi ca diaspora bi. waaw diaspora bi ndax yéen waa diaspora bi yéen a moom bi. waaw ndax ñooñu. doo leen mën a jox yeneen butéel yu mag yi. nga xam ne GP suñ koy dañuy am jafe-jafe. yii nga leen di jox. nga xam suñ demee da ngeen di expliquer nuñ koy jëfandikoo ak yooyu. moo xam fii ngeen di ñoo xam dañoo bëgg kayit ñoom. waaw ñoo xam dañoo soxla ay kayit. affaire bi dëgër na xam nga ñoom la ñuy jox day ànd ak ay yeneen bagage nag aywa su ko defee itam yeneen yi nga gis ci kaw nga xam ne dafa marron butéel yooyu ay émérite la xeeti demee noonu wala prostate voilà kon daanaka dañ koy tënk rek mbuus yi ngay gis loolu rab moo ko tax a jóg ñoo xam ne rab ba leen sonal dañoo dem fu ne dama ni xam nga fan yii maa ngi doon wootee ña nga xam dañoo dem fu nekk mu dëgër ci wàllu rab ñooñu laa soxla nañ ñëw maanaam ñi nga xamante ne dañoo faju ba sonn ba ne sëriñ daal amul wala boog ñun daal xaaral ñu toog dëkk noonu daal lu ñu amul yëpp jeex na ñooñu laa soxla tekkiwul ne ma nag dama di yàlla déedéet du ma yàlla dama wóolu ni may ñaane suñu dama ko wóolu ba jàpp ne ku ñëw su ma la ñaanee mooy wér nga te maa ngi ci am résultat te yow mii xam nga ci dara kon loolu damaa soxla ñooñu dama leen soxla ñoo xam dañu dem ba toog ni dootuñu dem nañ ñëw nañ ma seet si kon nan man mii sax na sol sama daal dugg ci dëkk bi ñëwal di laajte di naan kaay leen ñu dem waa ñëwal ndax lépp alxuraan nag wa nunazzilu mina al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin lépp alxuraan na nag loo fi gis ñu yow daal doo rey doo rendi doo tuur deret ak soow ak du ma rey du ma rendi xaw ma génnal fanaanool lii bët set lay gaa yi joxe itam man xaw ma ko ay tuur bi soo koy da ngay am xaalis man xaw ma loolu man xaalis li ma ci xam mooy liggéey mais ay soo yore lii wir du ko ñetti am na gaa yi booy bari yee léegi départ nañ def nañ daanaka sax jox dégg nañ do so yi ku wirdu li nangami yoon pour yàlla bi ku wirdu nangam da ngay am xaalis ñu dugg ci te fekk sax ndaysaan ka leen ko jox sax xamul nu mu demee
yooyu wóorut li wóor mooy takk suñu digg liggéey waaye nag sooy ñaan lu nga dem ci ña nga xam ni alxuraanu karim ci la ñuy ñaanee fii amul njabar leneen dox fi alxuraanu karim rek moo fi ne. à part yi yaa ngi def yeneen yoo xamante ne comme wàllu tul wala boog wàllu. waaw lu duf ci nag wi xam naa du xëjadoo ci cin li moo tax du ñu mën a lim yëpp lu ñuy liggéey waaye ku ñu woo nañu nangam la ñu soxla su dee loolu bokk ci suñu liggéey dañ daan non non bokk na ca ñaan ñi génn du ma ci def ñaan ay damay génn diw rek sama fara du ma ci def ñaan làmb bëri defatuma ci ñaan match si football defatuma ci ñaan xëy na su fekkee dafa am question yuy laaj lu tax loolu dinaa la ko expliquer mais defatuma ci ñaan yooyu daanaa ci def ñaan kon. mais lamb ji bëri na xaalis de oustaz. ak ka bëri xaalis. mais nga ñëw mbëri ñu fay ko 100 millions mu ñëw ci yow xam nga door la benn brique. waaw problème bi mooy li ma ci xaw a tuusi daan naa ko def mais comme yàlla laay ñaan léegi yàlla digle na man ko damaa bëgg ngeen taxawal waxtu bi sama maanaam farata bi maanaam julli juróom ñu dem ba timis di waaj wala tàkkusaan ñu ne arbitre soufflé na ke may ñaanal ngir yàlla la yàlla digle na ngeen ko def mu bañ am lu ko gën a soxal xam nga maanaam fekkeerlu dem di sigg di bëre ngir kaw mu àdduna te suñu borom ne ko déet taxawalal waxtu bi ba pare ñëwaguñ nag ci làmb dafa xaraam war a xaraam ñëwaguñ ci loolu dama ne arbitre soufflé na waaye yàlla soufflé na timis jot na nga bàyyi soufflé yàlla ji maanaam farata yàlla dem ci arbitre maanaam ci bëre bi may ñaan yàlla ci loolu rus naa ko moo tax rus naa loolu rawat na ni itam nga dóor sa mbokku jullit mu daanu du ma ci am mbégte man métit laa ciy am ndax pour man alal jaru ko daal ak lu mu ci mën a doon donte liggéey la man gëw ma loolu gëmatuma ko daal. yow daal dafa am mbir yoo xamante ne ci biir bi nga toogee jàngaat ko daal. damaa gis ni da nga gis ne daal jaru ko xel nangu ko. voilà sol lu ngay ñaan yàlla. ba pare nam ki ngay ñaanal. léegi waxtu julli jot du julli. yoonam ni wu ci te mu ngi ko ñaanal yàlla. waaw mu ngi dóor mu ngi def yeneen. sëriñ bu ko def itam day soob rek. mais yàlla du la nangul lool mën na la jay nag lu ñuy wax istidraaj day am nga ñaan benn affaire mu mel dañ la koo may te fekk ci may gi dafa am torox tànge bi ci ne maanaam mbugal bi ci ne. ok moom nag istidraaj du risque. sa jëflante ak am na fa la ñuy daanale sa jëflante ak client yi ndax jamono neexul. te itam am na ñoo xamante ne dañoo wopp ba sonn. ñenn ñi sax dañuy tiit wala boog am njaxare pour dem ci kii ñaan. ndax lan jamono moo toll noonu. nun ngeen di jëflante ak doomi aadama yi. Abdullahi Salaam muy lu am solo léeg-léeg client ñëw nga ne ko prix bii de lii laa koy liggéey mun la waa man de am ci yow yaakaar rek a tax waaye jamono daf maa jàpp lii laa yor suñ gisee ne loolu mu indi mën nañ ko cee jàppale incha allahu rabbul alamin dañ ko cee jàppale waaye soo gisee ñun daanañ dagg ticket waaye daggatuñ ticket xam lu tax dañuy bañ nit ki ñëw dagg ticket ba pare prix bi ñu koy wax du ko man mu dem ñu lekk ak xam moo tax du ñu dagg ticket lu rang bi xat-xat da ngay jàpp ni da ngay xam ne diw daal moo la jiitu diw moo ci teg noonu la ñuy liggéey ngir lan yombal client yi faj mi ba kenn du taxaw mukk ndeysaan di rëccu lam fi doon ñëwee moo tax ko fi ñëw incha allahu tabarakallah bari waa ne koo xam ne sa def fii ñëw ba muy ñëw daawul wax rab bi jàpp ko wala yooyu su ñëw bi day waxtaan ak mbokkam di dem bari na koo xam ne day ñëw ne dañ ko daan omat suñu borom dimbali ñu xoolal muy xoolee bari na koo xam ne dañoo teewoon tànkay ba du dox waaye suñu borom dimbali ñuy ñaan ci yàlla mu continuer dox loolu yaakaar naa ku seetaan ci vidéo yi di nga ko ci gis incha allah bismillah kon tey ndax mën nga fàttali mbokk yi ku bëgg a ñëw fii. voilà salaam Abdullahi Salaam ku fi bëgg a ñëw maa ngi nekk fi ñuy wax Rufisque Tëngéej ku ñëw ba juuti Tëngéej moo ci daral bi fu ñuy jaayee xar yeeg yooyu ku fa ne tëb taxaw soo wootee ci numéro yooyu muy 77 112 16 27 incha allahu di ñu jot wala nga jot sama ndaw loo xam ne dina la tegtal doo am jafe-jafe pour mën a gis ak ñun. mu mel ni foofu sax borom clando yeeg borom woteer yi. waaw bari na fi ñoo xam ne soo wàccee ne suñu seen laay dem rek ñu bari xam nañ fi. léeg-léeg nag nga tase koo xam ne du fi xam. mais su boobaa itam soo ñu wooyee rek dañ lay tegtal ba doo am jafe-jafe ci.